voilà comme niñ ko waxee léegi tey final bi moom mooy tënk lépp liñ doon def ci sport scolaire ba école ubbee ba léegi boobu ba léegi yàgg na mais tey nag lañ def final yëpp def nañ finalu athlétisme tey ci suba gi ngoon gi ñu def finalu football liñ ci gis rek mooy final bi pour ñun réussite totale la parce que gis nañu engouement bi gis nañu participation acteurs yi nga xam ne yëpp ñoo nekk ci système éducatif liñ ciy wax rek mooy profiter ci final bi remercier parrain bi nga xam ne tey jii moo ñu accompagner muy Baye Cheikh Gueye parce que tey jii bu final bi ma ne war a mel nii mu mel yàlla ak moom la ak ni mu jàppale waxuñu rek sport bi tey wax nañ ñu aussi yeneen yi nga xam ne yëpp mi ngi koy def dans le domaine de l'éducation et de la formation pour jàppale xale yi pour jàppale la région de Kaffrine donc au nom de toute la communauté éducative ñu ngi koy remercier ñi ngi remercier tamit ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ciy jàpp yàgg nañ ci jàpp ba ñu commencé di defar sport scolaire ba léegi jox nañ ay satisfecit moom moo ci jiitu Baye Cheikh Gueye moom la ñu njëkk a jox satisfecit jox nañ ay satisfecit maire commune bi parce que daaw ci année bii moo nekkoon suñu parrain ñi ngi remercier aussi Momad Cissé di remercier ñëpp ñi nga xam ne vraiment mënu leen a lim jàpp na mais tey jii sport scolaire tey mën nañoo wax ne réussite totale li ñuy demander population Kaffrine aussi mooy ñu ñaanal xale yi jàppale leen pour que bu ñu demee phase nationale yi nga xam ne Thiès lay am du 1er au 5 août ñu indi ndam di ñaanal candidat yi nga xam ne ñi ngi jëm ci examen BFEM bi suba di leen fàttali rek ne téléphone portable yi dañ koo aaye ci centre bi képp ku am sa doom na nga fexe ba téléphone portable bu mu ko yóbbu ci centre examen merci beaucoup. waaw ma ci sant yàlla rek di gërëm ñi ma ko jagleel muy waa IA ak li may wax rek lépp loo xam ne bokk na ci structure école moo xam inspecteur d'académie la IF la service concerné la collectivité territoriale la ak képp koo xam ne acteur nga ci li ngay def nga ñëw def ci sa loxo parce que dafa am loo xam ne boo ko defalee sa bopp nga ko defal sa askan nga ko defal man changé wul ñu tuddee woon moo ko Baye Cheikh lu ma la mën a assuré mooy la ma leen jox buñ ko tuddee woon keneen tamit loolu laa leen di jox parce que bu may jóg pour dimbali sama askan damay jóg pour seet li nga xam ne lii dina ko mën a saafara ma dugg ci donc ma ci sant waa IA bu baax di wax ne Baye Cheikh ak école moom c'est une longue histoire dinaa leen defal benn vœu ba may ñëw nit ñi naan mais président discours bi ngay bind ma leen non amul discours bi may bind parce que sama relation ak école c'est fusionnel sànq gis naa ñu tudd ay réalisation mais am na ñoo xam ne sax xamuñ ko bu ma la waxee ñaata handicapé laay luweel taxi Jakarta ñuy xëy di leen yóbbu école di dem ak seen prise en charge ak lépp lu ñu naan lu duuf si nag bi xaw ma xajul si cin bi mais dama gëm ne boo bëggee dimbali sa askan si sport si école nga ko war a jàngee il faut que ñu tabax ay xale yu accompli il faut que ñu tabax ay citoyens des citoyens modèles mais il faut que aussi ñun Kaffrinois comme li may wax ak acteur bu ci nekk moo xam acteur public la acteur de développement ñu mën a génnee ci prisme déformant nekk tout le temps à la quête de militants non j'estime que ku bëgg defar dëkk école nga ko mën a tàmbalee man ba may jóg di politique jógu moon pour politique man waa Kaffrine ñoom politique oo dama jóg ne damay jàppale suma askan mais ñaar laa identifier école pour taux de déperdition bi bañ a yokkati nit ñi di jàngi ak jigéen ñi ñu mën a autonomiser ñu mën a téye kër yi parce que jigéen ñi bu ñu toogee téye xale yi dinañ mën a jël seen bët teg ko ci njàng xale yi bu ñu jàppalee école tamit xale yi dinañ gën a mën a dem ba pourquoi pas faire j'aurais bien aimé que dans chaque localité ci région bi mu am des Baye Cheikh pas des Baye Cheikh politiques mais des Baye Cheikh de citoyens des Baye Cheikh de modèles accomplis nga xam ne dara rek moo leen ñor dara rek moo leen tax a jóg mooy seen askan am jàmm mooy seen askan am naataange mooy seen askan nekk ci jàmm en tout cas IA maa ngi lay sant di la gërëm bu baax di la wax ne je prends l'engagement d'être ton parrain éternel c'est-à-dire que l'enveloppe ne variera pas koo ko mën di tuddee la ma la jox xam nga xam naa ko loolu laa lay joxaat dara du changer parce que loolu laa gëm parce que loolu moo nekk ci man jàppale la Kaffrine la jàppale suñu doom yi la jàppale askanu Kaffrine la parce que man maa dëkk Kaffrine mais yaa ngi ñëw di ma jàppale Kaffrine parce que fii koo fi tabax xelam rek ñun nga ko defal koo fi dimbali bu mu nekk un citoyen accompli ñun nga ko defal koo ko dimbali par moo tax j'ai bien aimé la magie des deux domaines le sport et l'école parce que l'école participe à la maturation d'un citoyen accompli
le sport participe à la maturation d'un adepte accompli. Mais l'école doit être pépinière aussi pour détecter très tôt les talents, les encadrer et en faire de grands athlètes. Donc maa ngi leen di sant bu baax di leen remercier te xam nañ namoon ngeen ma trop mais incha allah bon ñi ngi continuer bientôt ce sera la finale la zone 1A comme ni ñu koy defee saa su ne rek mais daal li ma mën a wax IA di ko wax IF di ko wax à l'ensemble du secteur éducatif di ko wax à l'ensemble de la matrice qui intervient à l'école saa ñu soxlaa Baye Cheikh rek loxo Baye Cheikh di ñëw si ñoom maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jaajëfal merci beaucoup. Accompagné de Léa, tout commence bien, finit bien. Rendez-vous est pris l'année prochaine, Inch'Allah. Merci beaucoup. Jaa ngeen jëf.